alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala man unzila alayhi alquran nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ñu may ñu ak dégloo ngir yàlla wa man tabi'ahum bi ihsanin ila al-madin ñu may ñu ak dégloo ngir yàlla ñu may ñu ak dégloo rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ayyuha al-ikhwatu wal akhawat nuhayyikum bi tahiyyati al-islam wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi sant sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam di am mbégte ci teewaay bi nga xam ne moom lañ teew fii di nuyu mbokki jullit yi waaye di jiital ci nuyo bi soxna Oumy Mbacke mi moom Serigne Fallou di ko ziar bu baax a baax waaye itam Serigne Maam Cheikh Mbacke mi nga xamante ni moom si Mourtala la ñu ngi koy ziar bu baax di ko dalal jàmm ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi teew di ay sang ñu ngi ñaan sunu borom tabaaraka wa taala defal leen tawfiq li nga xamante ni moom moo ñu dajale fii dafa nekk loo xam ne lu amam solo la muy ay wayjur yoo xam ne teel nañoo xam li nga xamante ni moo war ci seenu njaboot la ca jëkk sax laay wax ndax li leen ca war bari na waaye la ca jëkk muy xamal leen téereb yàlla bi ñu teel cee góorgóorlu fexe ba jël ñeleen yàlla wërsëgal ñu di ay gone jox leen koo xam ne dafay def ci ñoom li nga xamante ne moo di alquranul karim at mi jot ñu ngi leen di ñaan ak dégloo ngir jëmmi alquran ñu ngi leen koy ñaan waaye jëri yéen la ñuy waxal ndax thème bii muy wax daf koy wax ci yar te bu ñuy wax yar yéen a tax kon buñ jox xale yi seeni neexal rek ngeen ànd ak ñoom ñibbi toog leen di dégloo wax ji ndax amal na leen njariñ ni mu amalee njariñ jullit yëpp te ñi ngi ñaan kon képp ku nekk ci saal bi nga ànd ak dal ak dégloo ñi nekk ci biti ñi ngi leen di ñaan ñu dugg si jërë ngeen jëf. bi yàlla dogalee ñu nekk ci lu baax loolu ba mu mat at ñu dajale fii xale yi wayjur yi daje fi ñu jàng ci seen kanam tari ci seen kanam seeni wayjur yëg ni ñii kat liñ leen di jàngal ñi ngi koy xam te itam njàng mu wér la kon loolu ñu ngi ci am mbégte bu baax a baax a baax rawatina nag li nga xamante ni moom ki nga xam ne mooy ku màgg ki nga xam ne moom lañ tuddee bis bi muy Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass dañoo wax ne Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass bu fekkee ne tudd nañ ko bis boo xam ne bisub alquran la maanaam woccuñ ko maanaam tudd nañ ko ka nga xam ne moom lañ ko war a tuddee ndax ku ne xam na li nga xam ne moom la def ci alquran ak jéego yu am solo yi nga xam ne moom la ci def ndax ci biir suñuy gëstu xamal nañu ne moom dafa teel a mokkal alquran lool ndax wax nañ ne jamono yi nga xam ne moom lay tari téereb yàlla bi 7 ans la am loolu di kiimaanu yàlla goo xam ne yàlla jagleel na ko naka noonu itam li ñuy wax tafsir muy tekki alquran ci làmmiñu wolof ba wolof yam nekkal di ko dégg loolu bokk na ci li nga xamante ni def na ko ay yoon ci langue wolof bu dee ci wàllu arab itam naka noonu def na ko yàlla mayen ko ci ak fahmu ak dégg goo xam ne doy na waar ku teel a dugg ci mbirum xam-xam la itam ndax am na ci benn téereem bu ñuy wax ruuxul adab moom moo ko bind waaye nee nañu moom sax moo ko waxal boppam maanaam jamono yi muy bind téere boobu bu bëri njëriñ boobu 20 fukki at képp la am ak benn kon loolu itam sunu borom tabaaraka wa taala daf ko koo may muy teel a mokkal alxuraan waaye teel a dugg ci wàllu xam-xam ku ne xam na ne ku amoon xam-xam la jaamukatu yàlla la woon mutasawwif bu mag la woon kon nag ñu ngi ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu fayal ko ginnaaw loolu mawdu bi nga xam ne moom la ñu waxoon ne nañ ci jëmale waxtaan wi mooy tarbiyatul awlaad fil islam wa mas'uliyatul walidayn an tarbiyatihim yar lislaam boo xam ne warees na koo yar ñi nga xam ne ñooy gone yi waaye nag responsabilité bi nga xam ne yàlla daf koo gàll képp koo xam ne way jur nga benn ngay ndey wala ngay baay wala ngay koo xam ne xëy na sax doo ndey doo baay waaye nag yaa yor xale bi yow yaa yore ak kilifteefam ndax léeg-léeg itam xale bi ka ko yilif du doon baayam du doon yaayam waaye maamam lay doon wala baayam bu ndaw wala tantam wala bàjjanam kon yow itam
ci responsabilité ci nga bokk. bu ñuy wax hadaf tarbiya hadaf bi maanaam li ko tax a jóg ki yar li ko tax a jóg mooy fexe ba dàqal ka muy yar lor ak xëccal ko njariñ moo xam njariñal tey la wala ëllëg. bu fekkee ne nag dañ doon taarif maanaam di xamle maanaam tarbiya ci bopp mooy lan bu fekkee ne baat bi dañ ko wax nii rek ci luxa ci làmmiñu arab mooy aziyaada mooy ak dolli moo tax sax ñu tuddee li nga xamante ni moo di baatub riba loola tax ñu tudde ko riba ndax nit ki dafa fekk ñaari dërëm yu mu am mu fexe ba yokk ci ñetti dërëm wala ñeenti dërëm ci anam goo xam ne dafa jiyoog li suñu borom tabaaraka wa taala santaane. bu ñu nee rabba ash-shay'a liñ ci nam mooy iza zaada fii maanaam bu fekkee ne dolli nga ci dara maanaam benn ñaar boo ci dollee benn ñu ne yokk nga ko kon bu dee ci wàllu luxa rek loolu la tarbiya di tekki. waaye nag bu fekkee ne dañ koo bëgg a déggin wi nga xam ne moo ñu tax di wax mooy ñu dégg ko ni ko sariya déggee sariyatul islamiya noonu la ko nan la ko déggee léegi nag tarbiya day rot ci alxuraanul karim wala sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam indi baat boo xam ne du bokk ak baatub tarbiya waaye maanaama la yore li ñuy tuddee ak taskiyatu nafs muy sellal ab bakkan léegi foofu lay wàcce sunu sëriñ si nga xamante ay mutasawifoona lañ defoon ci liggéey bu rëy kon baatu taskiyatu nafs boobu sunu borom tabaaraka wa taala léeg-léeg mu wax ko te fekk tarbiya la ci jublu moo tax mi ngi wax ci sourate Shams di wax ne qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dasaaha dafa wax ne sax wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dasaaha sunu borom dafa giiñ ci ay mbir waaye mbir yooyu mu giiñ bokk na ca bakkan ak ki nga xam ne moom moo ko bind bakkanu doomu aadama bind ko yamale ko melal ko ni nga xamante ne noonu la war a mel waaye nag mu leeral bakkan bi li nga xamante ne moo yell ci moom mu def ko ak li nga xam ne moo yell ci moom mu bàyyi ko waaye nag sunu borom daal di wax ne nag dige dafa dig daal di dige wax ne képp koo xam ne daal sellal nga sa bakkan bi te mooy mboolem lu tudde luy nuru ak bokkaale wala luy nuru ak mooy yàlla fexe nga ba sa bakkan jégewu ko yow fexe nga àjjana nga jëm waaye nag képp koo xam ne nag tilimal nga ko nag te mooy laxas nga ca ba bakkan bi taq ripp nekk bakkan boo xam ne day bokkaale yàlla ak mooy yàlla nee na yow yaay ki nga xam ne yow yaa sooy yow yaay ki nga xam ne yaa perte sa njaboot perte sa bopp su boobaa kon nit ki bala ko loolu di dal day laaj ñu taxawu ko taxaw bi mooy yar bi nga xamante ni moom la ñu wax danañ ci ñëw ba tey itam moom taskiyatu nafs boobu wàcc na ci aaya boo xam ne mi ngi ci suratul jumaa sunu borom tabaaraka wa taala di wax ne huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin sunu borom tabaaraka wa taala nee na moom mooy ki nga xam ne mooy yebal ci ñoo xam ne ay ummi lañ ay ummi yoon bu ñu ko waxee mooy koo xam ne laa yaariful qiraata wala kitaabata maanaam du jàng du bind ñu mel noonu la yàlla yebal ci ñoom koo xam ne dafa ñëw bokk ci ñoom yor seenu xeet bokk ci seenu askan waaye mel itam niñ mel ci ak ñàkk jàng yonent bi ku ne xam ne daawul jàng daawul bind léegi nee na bi mu ñëwee bokk na ci liggéeyam ñi nga xam ne moom la ko yàlla sant ci ñi mu ko yónni mooy da leen di jàngal ay yàlla yi waaye di leen ci taskiya baatu taskiya ñëw na yar seen bakkan di leen jàngal alxuraan di leen jàngal li nga xamante ni moo di fiq donte bu njëkk dañoo nekkoon ci ak réer goo xam ne réer bu biir la moo tax wa yuzakkihim jooju yenn ci mufassiroon bu ñu ko firi dañu naan ay yutahhiruhum arwaahan wa axlaaqan maanaam day fexe ba laabal seeni bakkan laabal seeni roox waaye defar li nga xam ne mooy seeni jikko léegi nag bu fekkee ne dañ ko bëgg a misaal moo xam ne moo gën a jege moom tarbiya dañ koy misaal ci wàllu mbay xam nga mbay masalan bu jëlee doomu gerte bi nga xam ne jël nga ko gerte boo demee ci industrie yi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu gerte mën lañ cee génn yu baree bari loo xam ne ci biir gerte lay génne léeg-léeg sax nit ci jëfandikoo loo xam ne jàpp na gerte amu ca fekk ni yoote gerte ma nga ca kon
njariñ loolu lépp nga xamante ni gerte am na ko dafa mel ne suñu borom moo ñaale na ko ci doomu gerte bi waaye nag kañ lañ koy mën a jariñoo mooy bu ñu demee ba fexe ba fa nga xamante ni fa la baykat bi di jaar ak moom te mooy wut kemb gu baax goo xam ne du am xar du am loo xam ne dafa yàq nga puudar ko bu demee ba taw ba tooy nga ji ko bu saxee itam nga bañ koo bàyyi topp ja mboolem ñax goo xam ne nekk na ci ak wetam nga dagg ko toppatoo ko ba nga xamante ni deqi jot na nga deqi ko call ko naaf ko boo ko naafee woo bàyyi moo woo ay nuñ ko tudd ay ferdo ñu bàcc ko duñ ko bàccee nga bees ko tàqale ngooñ mi ak gerte gi nga jox fas yi ngooñ mi nga jox fas yi gerte gi nga daal koy jël jariñoo wala nga jaay kon foofu nga xamante ni fi la baykat bi di jaar ak gerte googu ma des na ko misaali li nga xamante ni mooy ab yar te mooy yàlla defar na doomu aadama ba noppi am njariñ loo xamante ni mi ngi ci biiram waaye nag kan lañ ko mën a jariñoo mooy ñu jaar ak moom fa yàlla wax ne nañ fa jaar ak moom su ko defee mbooleem luy lor du mu amee danañ ko nëbbu ba du génn waaye mbooleem loo xamante ni lu njariñam la lu koy jariñ moom doomu aadama ci boppam ak luy tax mu mën a jariñ ab société am danañ ko mën a génne ci loolu nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala moo ko def kon yaakaar naa leer na li nga xamante ni mooy yar ak li nga xam ne moom la ci jublu waaye nag ñaareel bi nga xam ne mooy ñaareelu tomb waxtaan wi mooy ñu wax nag ci mas'uliyatul walidayni an tarbiyatil awlad responsabilité bi nga xam ne yàlla gàll na ko képp koo xam ne da ngay wayjur wala ngay kilifa bu ko defee sunu borom tabaaraka wa taala njëkk a wax ci suratu tahrim di wax ne yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha an-naasu wal hijaara alayha al-malaa'ikatu ghilaasun shidaadun laa ya'suuna allaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun sunu borom tabaaraka wa taala nee na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen te dëggu ci seen gëm na ngeen fexe ba soril seen bopp sawara soril ko seenu njaboot li leen yàlla digal dee leen ko def li mu leen tere dee leen ko bàyyi waaye yar leen ci seeni gone daal di wax nag ne sawara woowu aw melokaanam wax ne sawara woowu ma leen di wattandikuloo kat ngir bëgg ngeen wattandikuloo ko seeni doom nee na sawara woowu kat la nga xam ne moo koy alimenté mooy matt ma nee na mooy nit ñi ak doj ya ay malaaka yaa ngi ci yoo xam ne ay malaaka yoo xam ne ñu tar lañ ñu dëgër xol lañ amuñu seen xol amuñu yërmande te itam duñu mooy mukk li nga xam ne moom la leen yàlla digal lu leen yàlla def loolu dañ koy def moo tax lenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ne sunu borom tabaaraka wa taala kat yawmal qiyaam balaa laaj doom ndax li ko waroon ci bàyyi def na ko day njëkk a laaj bàyyi ndax li ko waroon ci doom def na ko borom xam-xam yi loolu la ñuy wax ndax kat ñu ne ndénkaan li nga xam ne sunu borom dénk na ko wayjur yi ñu war koo taxawu ci xale yi moo jiitu li nga xam ne moom la sunu borom dénk doom yi ci bàyyi ci wayjur yi moo tax Seexul Xadim di wax ci Masaalikul Jinaan di wax ne wa minhu tarbiyatuka al awlaada li kay yanaalu ba'daha rashada mu ne dafa lim ay xeeti teggin mu ne ndax dafa am ñaari xeeti teggin dafa am teggin boo xam ne day dox sa digganteeg sa borom am teggin boo xam ne day dox sa digganteeg say morom muy nit ñi teggin yi nga xam ne moo war a dox sa digganteeg sa borom nee na yar say gone ci la bokk yar leen yarub lislaam ba buñ màggee ñu mën a tege ci siraatul mustaqim mën a amul njub ku ñu wax Ibnul Qayyim rahimahullah nee na képp koo xam ne ndànkal na niigal na ci yar ay gonem ngir xamal leen li nga xam ne moo leen di jariñ tey di leen jariñ ëllëg nee na kooku fa ak ñaawal yam ñaawal na ko ci njabootam googu ndax kat li gën a bari ci doomu aadama yi nga xamante ni maanaam dañoo juddu kenn yarul leen la ko waral mooy seeni bàyyi ci boppam ñoo xaw a sàggan ci ak yar leen ak bàyyi gi nga xam ne bàyyi nañ ko xamal leen li war seen diggante ak seen borom ak seeni farata ak seeni sunna ñu daal leen di sànk nag jamono ji ñu nekkee gone moo tax bi ñu demee ba nekk mag mënuñoo jariñu ci seen bopp mënuñoo jariñ seeni wayjur mënuñoo jariñ itam seen société yonent bi alayhi salaatu wasalaam xeemeem loo nag yar njaboot gi ci ay xadis yu bëree bëri rawatina nag njaboot gu jigéen gi ndax lu ci bari dañuy jàpp ne nit ki moom bu xasee am njaboot gu jigéen daanaka yàlla daf koo xaw a alak te loolu
melokaanu jaahil la. jaahil yi ñoo daan def bu ñu leen bëggalee ne leen sa soxna sa kat am na doom ñu ne jan doom la am ñu ne jigéen dañuy daal di xaw a am lu leen naqari jàpp ne daal jigéen ji da leen dul amal njariñ fekk na jigéen gi doom ji jigéen boo ko amee yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na wasiila la maanaam raas la booy jaar ngir mën a tabbi àjjana moo tax mu ne man kaana lahu salaasu banaatin aw salaasu axawaatin aw bintaanin aw uxtaanin fa addabahunna wa axsana ilayhinna wa zawajahunna fa lahul janna yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne am nga ñetti doom yu jigéen wala ñetti mbokk yu jigéen wala ñaari doom yu jigéen wala ñaari mbokk yu jigéen nga yar leen yarub lislaam rafetal jëme ci ñoom te mooy la war ci ñoom ci dundal ak woddal ak li nga xamante ni mooy faj ku feebare nga faj ak dëkkal loolu mooy rafetal jëme ci ñoom ñu màgg nga war a am borom kër nga seet borom kër bu baax bu lislaame may leen ko yonente bi alayhi salaatu salaam nee na képp ku def li tàbbi nga àjjan am nga àjjan kon kat ndekete njaboot gi rawatina njaboot bi jigéen gi yoon la boo xam ne mënees na cee jaar ba tàbbi àjjana ba tey ci masuuliya bi yonente bi alayhi salaatu salaam ne góor ab sàmm la ci ak njabootam yomal xiyam nag des na ko laaj loolu ñu ko doon sàmmaloo ndax sàmmi na ko nañ ko war a sàmm na mu ko war a sàmmee naka noonu itam jigéen ji nee na ab sàmm la ci kër borom këram ak doomi borom këram bu yomal xiyamee nag des na ko laaj ndax njaboot googu ñu ko sàmmaloo woon ndax sàmme na ko na mu ko war a sàmmee yonente bi aleyhi salaatu wa salaam ne addibu awlaadakum ala salaasi xisaalin xubba nabiyikum wa xubba ahli bayti wa qiraatul quran yonente bi aleyhi salaatu wa salaam nee na ngeen yar seeni doom ci ñetti jikko mooy bëgg seenub yonent na ngeen fexe ba gone yi bëgg yonente bi aleyhi salaatu wa salaam ndax bëgg mooy waral roy fi mu ne bëri na artistes yoo xamante ni ci am pecc lañ nekk ak yoo xam ne yu tekki bu dara ñu leen di bëgg xale yi di leen bëgg bay jooy ci ñoom bëgg gi la ci topp mooy di leen roy da ngay gis lu mu sol ak lu mu ñaaw bu ko solee rek xale yi tàmbali koo sol xam nga lan moo ko waral la mooy sopp gu ñu leen sopp kon nag gone yi bu fekkee ne fexe nañ bañ bëgg yonente bi alayhi salaatu wasallam bëgg ñu baax ñi danañ roy ñu baax ñi te bu ñu royee ñu baax ñi dañuy jub dañuy tegi siraatal mustaqiim kon nee na bokk na ci li nga war a def sa njaboot mooy fexe bañ bëgg yonente bi alayhi salaatu wasallam mooy di ko nettali siiraam ay jaar-jaaram di ko nettali li nga xamante ni moo di ay jikkoom loolu dana tax ñu bëgg yonente bi waaye bëgg itam ñi nga xam ne ñooy waa kër yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye yar leen itam ci teel leen a jàngal alquran Abu Hurayrata radiyallahu anhu nee na waaw bokk na ci li nga xam ne moo ñu war a gën a mën a pousser ngir ñu mën a yar sunu njaboot mooy yar sang njaboot ñu tege ci siraatul mustaqim mooy waral ëllëg boo fi jógee mu mën laa topp mu mën laa ñaan di jariñ ndax kat yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na iza maata ibnu aadama inqata amaluhu illa min salaas sadaqatun jaariya aw ilmun yuntafau bihi aw waladun saalih yad'u la rawaahu muslim yonent bi alayhi salaatu nee na bu fekkee ne doomu aadama génn na àdduna jëfam moom daal dinay dog mënatul a jëf dara lu ko fekk lu may ci ñett yi ba ci njëkk mooy sadaqatun jaariya muy sarax buy daw nga fekkoon dëkk boo xam ne masalan dañu amul ndox nga fexe ba defal leen ñu am ndox wala nga jël li nga xamante ni mooy sa alali bopp tabax ci hôpital nit ñi di ci faju wala nga fekk dëkk boo xam ne amuñu jàkk wala amuñu daaree alxuraan nga fexe ba taxawal fa yooyu ñu cay jaamu yàlla di ca jàng nee na loolu sadaqa jaariya la foo mën di nekk itam donte da ngaa faatu yool ba dala fay fekk ñaareel ba mooy xam-xam bu ñuy jariñoo moo xam danga koo jàngale ciy téere wala nga def ko ci ay kaset ëllëg képp ku ko jàng li feek àdduna di tukki ku ci jàng di ci jariñu rek njariñ la dalay fekk foofu waaye ba ko ñetteel moo ci am gën a am solo te moo dëppoo suñu waxtaan mooy doom ju baax ju lay ñaanal ndax ku ne xam na ne am na yar boo xam ne bu ko doomu aadama yaree bu fekkee ne sàggan na ba yaru ko yarub lislaam waxuma la ñaanal baayam waaye baayam bu fay jógee rek balaa yàgg mu fàtte ci boppam lay nekk lu néew ngay gis ci xale yi ñu dem ba mu yàgg mag ñi nga xam ne maanaam seeni waajur dañ benn nam rek lay topp ëllëg xelam sax da du dem ci yow ba mu lay ñaanal ndax yar bi nga ko yar baaxul
te itam nee na doom ju baax mooy tax maanaam doom ji nga yor mu doon doom ju baax mooy tax bu ëllëgee bu la ñaanalee ñaan gi am parce que waladun saalix la wax kon bu dee fekkee ne walad xayru saalix kon su boobaa bu fekkee ne ñaan na du kii asar bi nga xam ne moom lañ jëlee ci Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu mu ne ki ko nekkal dane yonente bi alayhi salaam Omar ibnul Xattaab jamono yi mu nekkee xalifa amirul muminin dafa am benn waay bu toog ba mu yàgg mu ñëw ci moom di ko jàmbat dënge gu ko doomam di dënge parce que doomam ji dafa topput way juram na mu ko war a toppee bu ko way juram digalee day bañ lu mu ko sant mu def lu mu ko sant du ko nangoo def di def safaan ba mu ñëw ci Omar nag di ko jàmbat ne ko man de sama doom ji dafa ma déggalu dara Omar daal di woo xale bi di ko yedd naan ko gone daal dafa war a topp way juram di ko ci yedd xale bi itam ku yeewu la mu ne tekk ba Omar bun Xataab wax bu pare mu ne ko yow amirul mu'minin de dafa am lu ma la bëgg a laaj waaw way jur moom xanaa amul benn xàq bu ko war ci digganteem ak doomam mu ne ko kay Omar bun Xataab ne ko kay am na lu ko war ci digganteem ak doomam am na ñett yoo xam ne way jur moo ko yoreel doom te doom sañ na ko koo laaj ba ci njëkk mooy na ko tànnal ndey ju baax ñaareel ba mooy na ko tànnal tur wu rafet ñetteel ba mooy na ko jàngal alquran mu ne ko yow amirul mu'minin yëgal ne sama baay de lii ñett yooyu ngay wax defu ci benn tànn lu ma yaay ju baax jàngalu ma alquran tuddewuma tur wu rafet ndax tur bi ma tudde mbërëngaan lay tekk xam ngeen gunóor bi ñuy wax mbërëngaan nee na moom la ko tudde kon kooku li ko war ci doomam defu ko kon nit ki itam bala ngaa ŋàññi say doom di wane ne la ko war defu ko seetal ba xam est-ce que yow la war def nga ko ba noppi kon kii Omar bun Xataab doomam ci boppam yeey na ko ci kanamu amirul mu'minin te loolu sàggan gum ci sàggan la kon nañ góorgóorlu bu baax a baax ci yar njaboot gi responsabilité bu rëy la boo xam ne sunu borom dañu koy laaj ëllëg ñetteelu tomb bi mooy li ngay yar xale bi yow wayju nga fexe ba nekk ci royukaayam maanaam da ngaa bëgg xale bi du wax lu amut fexeel ba yow itam bul wax lu amut ndax bokk na ci xeeti wax lu amut di ko jàngal xale bi te doo ko yëg masalan yaa ngi ci biir kër gi xale baa ngi fi nga dégg ku ne asalaamaaleykum nga xàmmee baatam rek bëggoo ko gis xëy na yaa xam la tax bëggoo ko gis nga woo xale ba mu ñëw nga ne ko bu kooku ñëwee nee ko néewuma fi xale bi dem ne ko néew fi bu dee xale yi sax am na ci xale yoo xam ne boo ko waxee tam ñu ne la sama yaay ne néew fi bu ko defee dugal waaye xale boobu yaa ngi koy jàngal wax lu amul téye googu kon yooyu lu mat a moytu la mooy da ngay fexe ba li nga xam ne da ngaa bëgg xale bi melokaano ko na nga fexe ba melokaano loolu li nga xam ne da ngaa bëgg mu daw ko bu màggee yow it dee ko daw ci kanamam ndax yar boobu mooy yar bi nga xam ne mooy gën a sax moo tax xale ki muy njëkk a rey nga xamante ne moom lay njëkk a topp mooy waajuram ndeyam ak baayam dañoo foor ci moom lool ndax lépp lu mu gis ñu def ko rek day jàpp ne les war a def la lépp lu mu gis ñu wax ko itam day jàpp ne lii wares na ko wax moo tax boo doxee ci kër ba mu yàgg nga dégg gone ko daggi saaga bul yedda xale ba parce que xale bi judduwaalewut ay saaga kon bu fekkee ne dem na ba xam ko ba di ko génn ci làmmiñam ca mag ña rek lu ko dégg kon su boobaa yow na ngay góorgóorlu ba moytu loolu yonent bi alayhi salaam wax lu leer ñu wane ne képp koo xam ne ku ñu jur la rek moo xam góor nga wala jigéen nee na dañ laa jur ci fitra da ngaa indaale tawxiid bu leer nañ jikko yu baax jikko yu sell amul dara lu tax boo màggee nag am dara lu soppiku ci yow rek dafa fekk ne ñoo la jaare ña la yor ñoo la jaarale wut fañ la war a jaarale kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi yonent bi alayhi salaam nee na ku ñu jur ku ne jurees na la ci li nga xam ne mooy fitra waaye nag bu fekkee ne da ngaa màgg soppiku sa baay wala sa yaay wala say kilifa ñoo la soppi ñoo la seetaan nga nekk koo xam ne da ngaa yor jikkoy yahud wala nga yor jikkoy nasaraan wala nga yor jikkoy majuus kon yu matam wattandiku la bokk na ci liy tax ab yar yomb la itam mooy al i'timaadu ala allahi taala an tarbiyatihim
wa du'aa lahum wa tajannubu du'aa alayhim nga sukkandiku ci yàlla nag wakiirlu ci yàlla ngir yar sa njaboot te di leen ñaanal di ñaanal sa njaboot te wattandiku di leen ñaan yàlla parce que ñaan ak ñaan yàlla bokkut. am na waajur yoo xam ne buñ meree rek da ngay dégg lu nañu di ko ñaanal seen njaboot ñaan xeetu ñaan yoo xam ne yow yàlla xam na ne bu fekkoon ne loolu dal na ci sa njaboot gi sax yow du la neex loolu da nga ko war a wattandiku loo mer rek na ngay ñaan yàlla jubal xale yi waaye bul ñaan mukk loo xam ne lu baaxul ci ñoom la. alxuraan nag nettali na xese yu bare bari jële ko ci yonente yi ak ñi nga xam ne ñooy ñu baax ñi yàlla baaxal di wane ne ñoom dañoo jublu woon ci yàlla wakkiirlu ci moom ngir mën a yar seenu njaboot. moo tax sunu borom tabaaraka wa taala mi ngi wax ci làmmiñu abul anbiya muy Ibrahim alayhi salaam bokk na ci ay ñaanam mu ne rabbi ij'alni muqima as-salaati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a mu ne yow sama borom maa ngi ñaan nga def ma may koo xam ne damay taxawal julli waaye samay doom ak samay sët ñu ñëw sama ginnaaw maa ngi lay ñaan nga def bu ñëwee itam ñuy taxawal julli. kon li nga xam ne moom ci la nekk mi ngi ñaan yàlla dimbali ko ndax itam tawfiix moom yàlla moom moo ko yor nit ki mën naa sonn lool ci yar ak njabootam te du tax mu baax parce que dafa sóobut yàlla. kon nag bokk na ci sabab yi mooy di ñaan yàlla baaxal sa njaboot. naka noonu itam wax na ko ci mook Ismaayil jamono yi nga xamante ni taxaw nañ di yëkkati kaaba ga mu ne rabbana waj'alna muslimayni laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka. naka noonu itam wax nañ ne yow sunu borom Ibrahima mooy wax ak doomam Ismaayil yàlla na nga ñu def ñu doon ñoo xam ne dañ lay womatul topp say ndigal di bàyyi say tere waaye yàlla na nga def ci sunuy sët ñoo xam ne bu ñëwee itam dañ lay womatul comme niñ la womatale. yonente bu ñuy wax Zakariya dafa dund ay at yu baree bari mook soxnaam mënta am doom waaye mu dem nag ba xaw a naagu waaye ba tey rek muy dese yaakaar tuuti xool na doomi baayam yi amul kenn ku ko ci mën a donn gi nga xamante ni mooy donn baati lu baax li nga xam ne moom la ko yàlla def ko ci ay doomi baayam moo tax mu ñaan yàlla ne ko dama bëgg nga may ma doom daal koy wax ne ko wa inni xiftul mawaliya min wara'i wa kanat imraati aqira fa habli min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min ali yaquba waj'alhu rabbi radiya. dégg nga yonent boobu mu ne man kat damaa ragal ñi nga xam ne ñoo ma war a doon nekk sama ginnaaw buñ ñëwee duñ mel ne man kon nag te sama soxna si dafa jaasir du am doom waaye nag yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma doom ju baax joo xam ne daf may donn waa kër Yaqub te nga doom jooju bu ñëwee itam mu doon doom joo xam ne doom joo gërëm la. kon Zakariya ak li muy ñàkk doom taxut itam mu ñaan yàlla ne ko doom joo ma jox baax na waaye doom ju baax doom ju am ngërëmal yàlla la ko ñaan. kon ñaan googu ba tey loolu dana ko dëggal naka noonu itam ci suratul Ahqaaf waa jooju nga xam ne moo gëm yàlla te sunu borom di nettal ay waxam bokk na ci ay ñaanam muy wa aslih lii fi zurriyati yàlla maa ngi lay ñaan nga defaral ma samay doom ak samay sët. gannaaw ba ñi nga xam ne ñooy ibaadu rahmaan ñi nga xam ne sunu borom tabaaraka wa taala leen a tagg wax ci ñoom lu mat fukki melokaan ak ñeent nee na bokk na ci seeni melokaan mooy wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. nee nañu ñooñu bokk na ci seeni melokaan sunu borom nee na dañuy wax ne yow yàlla ñi ngi lay ñaan nga may ñu ci sunu soxna yi ak sunu doom yi ak sunu sët yi loo xam ne dana sedd ab xol. qurratu a'yun bu fekkee ne arab da koy wax lam ci jublu mooy xol boo xam ne xol bu sedd la te yow mi nga xam ne nit ku baax nga la nga xam ne mooy sedd sa xol mooy say doom teg ci siraatal mustaqim. kon lii ba tey ci ak ñaan la naka noonu itam ñaan gi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam digle na ko ci képp koo xam ne yaa ngi bëgg a séq ak sa soxna nee na nga ko ñaan bul sàggan ci loolu mooy allahumma jannibna saytaana wa jannibi saytaana ma razaqtana mooy yow yàlla na nga nu soreel saytaane man maag sama soxna si waaye lépp koo ñu maanaam jote bi ñu jote
bu fekkee ne yàlla dogal nga maanaam doom sosu ci yàlla na nga ko def mu doon koo xam ne seytaane da koy sori seytaane du ko mënul dara te ku ne xam ne seytaane moom yàq rek lay def ku ci mucc rek baax nga ku ci mucc baax nga yaru nga kon lii lépp ay sabab la yoo xam ne nit ki daf koy sabab lu ngir doomam mën a baax. juróomeel ba mooy comme niñ ko waxee léegi muy nga fexe ba tànnal leen yaay ju baax ndax itam bu fekkee ne bëgg ngaa yar bu jaar yoon da ngay fexe ba sa doom nga tànnal ko yaay ju baax ndax sunu borom tabaaraka wa taala nee na wax na ko ci alxuraan ne wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi wallazi xabusa laa yaxruju illaa nakida maanaam suuf su baax ci lañ mën a génnee gàncax gu baax waaye suuf soo xam ne baaxut mën a su cee génne lu dul lu baaxut loo xam ne kenn du ko mën a jariñoo kon bu fekkee ne bëgg nga xale bi baax tege siraatul mustaqim dee ko tànnal yaay ju baax yaay ju am diine yaay ju bëgg lislaam su ko defee loolu mën na ko yomb. yonent bi dafa tànnloo ñi nga xamante ni ñooy góor ñi buñ def kuñ jot sëyal waaye jigéen ñi itam ñi nga xam ne ñoo leen yilif yonent bi nee na bu leen def ku ngeen jot may ko moo tax mu ne yonent bi alayhi salaam nee na taxayyaru li nutafikum yéen góor ñi li leen yàlla dénk muy sabab doom na ngeen tànn fu ngeen koy def. naka noonu itam mu wax ak kilifa yi nga xam ne ñoo yilif jigéen ñi war leen a maye mu ne iza ataakum man tardawna diinuhu wa xuluquhu fa zawiju wa illaa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasaadun kabir mu ne yéen ñi nga xam ne yéenay kilifay jigéen ñi bu fekkee ne kenn ñëw na di leen ñaan soxna ngeen xool diineem doy leen waaye ngeen xool jikkoom doy leen daal di leen koy may su fekkee ne maanaam mayu leen ko ca saasa lu may di ca xool yeneen loo xam ne du diine nee na loolu du sabab dara lu may ak yàq ci kaw suuf ak li nga xamante ni mooy fitna. sunu borom tabaaraka wa taala kon wax na ne yow mii takk soxna bu ci topp sa bànneexu bakkan topp sa bànneexu bakkan ci soxna si ngay takk mooy taar ba rek doy la ci dëgg la bu amee taar wàññiwu dara waaye nag taar bi dong moom bu mu la ci dugal na nga xool ba xam ndax am na ay qualité yow góor gi itam na nga xool yow jigéen ji itam na nga xool ndax ki nga xam ne moom ngay waaju seel ndax am na qualité yi lislaam wax moo tax sunu borom tabaaraka wa taala nee na wala abdun muminun xayrun min góor ñi li leen yàlla dénk muy sabab doom da ngeen tànn fu ngeen koy def. naka noonu itam mu wax ak kilifa yi nga xam ne ñoo yilif jigéen ñi war leen a maye mu ne iza ataakum man tardawna diinuhu wa xuluquhu fa zawiju wa illaa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasaadun kabir mu ne yéen ñi nga xam ne yéenay kilifay jigéen ñi bu fekkee ne kenn ñëw na di leen ñaan soxna ngeen xool diineem doy leen waaye ngeen xool jikkoom doy leen daal di leen koy may su fekkee ne maanaam mayu leen ko ca saasa lu may di ca xool yeneen loo xam ne du diine nee na loolu du sabab dara lu may ak yàq ci kaw suuf ak li nga xamante ni mooy fitna. sunu borom tabaaraka wa taala kon wax na ne yow mii takk soxna bu ci topp sa bànneexu bakkan topp sa bànneexu bakkan ci soxna si ngay takk mooy taar ba rek doy la ci dëgg la bu amee taar wàññiwu dara waaye nag taar bi dong moom bu mu la ci dugal na nga xool ba xam ndax am na ay qualité yow góor gi itam na nga xool yow jigéen ji itam na nga xool ndax ki nga xam ne moom ngay waaju seel ndax am na qualité yi lislaam wax moo tax sunu borom tabaaraka wa taala nee na wala abdun muminun xayrun min musrikin walaw ajabakum nee na sëyeg koo xamante ni dañuy wax ne dañ koo moom waaye dafa gëm yàlla moo gën dem di sëyeg koo xam ne day jaamu xiram ak loolu ci mën a yéem nag donte taar bi daf laa yéem wala li nga xamante ni mooy judd ba yéem la wala alal ju bari ju mu am naka noonu itam kon Seexul Xadim radiyallahu anhu wax na ci benn téere muy wax ne wa zawjatun saalihatun tu'inu ala tuqa wal birru ya mu'in bokk na ci ay ñaanam muy soxna soo xam ne soxna su baax lay doon
soo xam ne daf koy mën a dimbali ci li nga xam ne moo di ak topp ak mbaax ak lépp loo xam ne ak ragal yàlla la. ku ñëw Abul Aswad ad-Du'ali kenn la ci taabi'oona yi dafa am benn bis mu dajale ay doomam ne leen yéen kat war ngeen a dollee góorgóorlu ndax kat qad ahsantu ilaykum sigaaran wa kibaaran wa qabla an tuuladu man kat damaa rafetal ci yéen bi ngeen nekkee gone ak bi ngeen nekkee mag ak lu jiitu ngeen di judd. qaalu wa kayfa ahsanta ilayna qabla an nuulad ñu ne ko waaw ana nan nga mën a rafetalee ci ñun te fekk booba ñun juddooguñu mu ne leen ixtartu lakum min al ummahaati man laa tasabboona biha dama leen a tànnal ndey yoo xam ne ku toogoon ba yàgg mu bëgg leen a ŋàññ feneen la ko mën a jaare waaye mënu koo jaare ci seen yaay ndax yaay dama leen tànnal ñoo xam ne ñëpp a gërëm seen i jikko kon bokk na ci li ngay gën a defal doom li ngay gën a rafetal ci moom mooy nga tànnal ko yaay joo xam ne yaay ju baax la kenn du ko mën a teg benn tuuma. juróom-benneel ba mooy nga fexe ba tànnal ko tur wu rafet comme niñ ko waxee ndax yonent bi daana def bu mësaan a dégg aw tur woo xam ne du tur wu baax mu dégg ko ci saxaabaam yi da koy gaaw a soppi bu fekkee ne dafa tudd woo xam ne baaxul mu wax ko ne ko bul tudd nii tuddal nee ndax dafa am benn waay boo xam ne dañ ko tudde woon Zaydul Xayli lañ ko tuddee yonent bi mu ko déggee nag ne ko allahumma salli alayhi yàlla na nga ko dolli xewal waaye nag yow bul nangoo tudd Zaydul Xayli waaye tuddul Zaydul Xayri maanaam Zaydu moom yiw mi noonu ngay tudd waaye bul tudd Zaydul Xayli alxayli mooy naka na ay fas. kon tur yu baax yooyu dafa am solo waaye itam ñu bàyyi xel ne am na tur yoo xam ne nit ki mën na koo dégg doo xam ne muy tekki te fekk tur yoo xam ne wàññiwu dara la ndax boo demee ci sunu réew mi bu njëkk buñ daan jàng alxuraanul karim ak di jàng diine dafa am tur yuñ daan mës a am yoo xam ne seeni lijaasa ci wàllu diine ji moo leen koy jox ndax ki nga xam ne da daan jàng alxuraan dem ba mokkal ko dañ naan kii de kaang la mu daal di yor turu kaang léegi bu fekkee ne yemul ca loola jàng téere fiq yañ fay jàng ñu ne kii fóore la léegi kon boole nag kaang ak fóore ñu naan kaang fóore léegi du ca yem nag day continuer di atte ak a jàngale ba xam-xam ba sax ñu daal koy tuddee wala déedéet sax wala muy jàng di jàng ba tafsir lu gën a bari tafsirul Jalaalayni lañ daan jël daan ko tafsiré bu fekkee ne dem nga ci borom xam-xamu tafsir bi mu tafsiral la ko Baqara ba Naasi nga daal di mën a tafsir ñu ne tafsir kon léegi-léeg nga dégg sax ci ñi nga xam ne ñoo ay sénégalais lañ nga gis ko tudd tafsir loolu moo ko sabab kon kooku lijaasa gum am ci alxuraan ak mën ko tafsir moo ko jox tur woowa waaye bu fekkee ne yëmu ca nag di continuer di jàng ak a àtte ak a jàngale ba xam-xam ba sax bokk ci ar-raasixuuna fil ilmi day mujj ñu tudde ko moor turu moor loolu moo ko daan indi moor mi ngi tolloog li nga xam ne moom la ñuy tudde alpha ci tukulóor te alpha aslu bi mooy alfahim mooy ki nga xam ne dem na ba dégg diine kon tur yooyu mën nga koo dégg doo xam ne muy tekki waaye la ko sabab lu baax la kon tur yooyu amul benn jafe-jafe insha allah bokk na ci yooyu mooy fexe ba soril xale yi lépp loo xam ne mën naa yàq seen i jikko ndax itam léegi nit ki musiba dugg ci këram yàq ay goneem te fekk moo ko def bu yàggul rek ñi ngi doon nettali benn journal boo xam ne dañ cee bind ne benn waay la boo xam ne dafa demoon ci fenn jënd fab kaset dugal ko ci biir këram kaset ba boo xam ne la ca nekk mënitu koo misaal ci loo xam ne amuti teggin daal foofu laa ci mën a yem yàlla dogal nag mu sàggane kaset ba xale yi jot ci di ko seetaan te yëgu ko biñ koy seetaan dem ba mu yàgg nag la ñuy gis ca kaset ba ñoom ñu koy def di dem ba mu yàgg ñu xëy rek xale yi jigéen yi ci kër yépp ku ci nekk di wàcc ñii di sëqat kun bi mu leen jëlee yóbbu leen ci docteur bi seet leen ne ñoom ñëpp ndekete dañoo tollu fenn góor gi jaaxle lool ci li nga xam ne moo dal ci ak njabootam ak loolu lañ ko war a teg waaye nag ba mu gëstoo ba xam ne kat moom lii moo ko sabab ca saasa moom la daal di xam daal di jaare faat kon
benn kaset rek bu nit dugal ci ab këram yóbbee na ko loolu lépp faatu na ca njabootam yàqu nañ kenn xamul nu ñuy lijjanti seenu famille te benn kaset bu mu jël dugal ko ci këram te wari ko caa dugal rek kon nit ki war naa fexe ba lépp loo xam ne mën naa yàq ay goneem mu soril leen ko même lépp loo xam ne yow da nga koy jariñoo sax nga xam ne mënoo koo ñàkk ndax itam yëfi li nga xam ne nouvelle technologie bi indi na ko dafa am li nga xam ne moom la ñu tuddee paaka ñaari boor mënees na cee gis aw yiw mënees na cee gis safaan ba waaye fekkee ne da nga koo jël ngir gis ci aw yiw waaye na nga bàyyi xel ne sa njaboot mën nañ cee def ab safaan su boobaa kon na nga fexe ba côté ko wala nga def ko loo xam ne kenn du ci mën a jariñoo ku dul yow kon loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax bokk na ci yooyu mooy fexe ba soril xale yi waaw wattandiko loo leen li nga xamante ni mooy jikko yi nga xam ne baaxul fexe ba seeni bakkan bañ ko lu mel ni ak rëy ak iñaan ak wax lu amut ak yéem sa bopp wala yéem say jëf wala ngistal wala naafeq te mooy wane loo xam ne bokkut ak li nekk sa biir wala di sosal nit jekki-jekki wax loo xam ne dara xasawu ci wala jëw wala ak wor wala rambaaj xeeti jikko yu ñaaw yooyu na nga fexe ba xale yi bañ ko ba seeni bakkan bañ ko waaw kon yaakaar naa jamono ji fi mu nekk nii dafa xat ndax li nga xamante ni waaw li nga xamante ni moom lañ bëggoon waxtaan wi kiyee ko sax xëy na du mën a demee noonu ndax li ko waral mooy dañoo yeex a tàmbali te itam yëf yi dafa jël temps lool te itam toogaay bi yàgg na wax dëgg yàlla waaye daal nañu bàyyi xel ne njaboot gi moom am na loo xam ne moo ñu war ci suñu diggante ak moom ñoom te mooy fexe bañ tege siraatul mustaqim bu fekkee ne nag sàggane nañ ko ëllëg suñu borom danañu ko laaj te su boobaa fokk ñu wax ko li nga xamante ni moo tax suñu diggante ak ñu yar suñu njaboot kon ñi nga xam ne ñoo moom saal bi dañoo soxla saal bi kon dañ koy yemale fii di bàyyiloo xel bu baax a baax ci suñu service yi mi nga xamante ni mi ngi nekk fii di taxawee li nga xamante ni moom la suñu borom tabaaraka wa taala bëgg yonent bi bëgg ko waaye Sëriñ Tuubaa itam bëgg ko ngeen jàppale ko ci bu baax a baax te xam ne nit defut lu gën li muy def ndax yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne jàng na alxuraan ba xam ko waaye di ko jàngale kon nag ñu ngi sant bu baax a baax di gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Amar macha allah lool teg ci xam-xam teg na ci xikma ba ma def na ko dégg wax dëgg yàlla li ñu yaakaaroon ci yow yàlla